xëy ak ñu ci soutien au candidat de Benno Bokk Yaakaar mu mel ni APR daal di nañu def aw say daal di topp nga xam ne moom mooy Amadou Ba waaye te examen universitaire yi nga xam ne nag dana am ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mars maanaam bu ñu amee élection ba ca suba ga loolee nag ndax du indi ay gàkk-gàkk ndax du indi ay jafe-jafe Baye Moussa ci yenn ci ay candidat wala ci yenn ñi nga xam war nañu voté ji fu sori. Khalifa soutien au candidat de Benno ñoom la rek. kontaan na sax na ko kii. waaye nag examen universitaire bi moom nañ ci wax. le 25. waaw ndax perturbation bi am yëpp. du handicapé maanaam certains candidats yi nga xam ne dañ cee war a bokk est-ce que waajal nañ ko. diggante bi ñu démarré waate ubbi université bi ak léegi ñi toogoon jànguñu loolu yëpp naka lañ koy waajalee ba le 26 ak élection bi nga xam ne tey lendemain élection naka la mën a amee. naka la examen yi di mën a amee tey ki jóge woon fii. war a bokk ci ñi waroon voté ji war a voté ca Tamba wala Bakel wala Fuuta wala Kajoor wala Jurbel wala feneen war a dem voté ji xëy la lendemain bëgg ñibbisiwaat. est-ce que du ko handicapé bu ci bokkee loolu yëpp Khalifa il fallait que ñu tenir ci compte ba dimbaliwaale ñi nga xam ñooy candidats yi war a bokk ci biir examen yooyu xool naka lañ koy mën a jàppandalee bu dee dañuy pousse date beeg yu ni demee yooyu yëpp parce que tamit perturbation bi am ci année bi. ak ci université bi dafa impacté ñu bari ci étudiants yi te am na si ñoo xam ne est-ce que dinañ bokk ci examen yooyu diggante bi est-ce que sax xooluñu wala leneen. ñenn ñi daw génn dëkk bi dem doon jël gaal ñenn ñi ñàkk seen bakkan ñenn gi jaare nañ fi amuñu woon sax mooy bu ñu mën a loger fii Dakar bàyyi ba nekkaat ci beneen métier boo xam ni tey pour ñu reprendre seeni cours continuer seeni njàng doonatul luy yomb. kon nag lendemain élection moom doon ci ay def ci li nga xam ne mooy examen dana doon loo xam ne nii à chaque fois miin nañ ci ñoom nag ñu ni sauvé nañ année bi. waaw di ko bàkku. sauvé nañ année bi miin nañ ko ci ñoom lool. mais nag nañ fexe ba jàppandalal candidat yi ci war a bokk. ñu mën a dem voté ji. ñu mën a dem voté ji. parce que bëgg nañ ko bi ci desit mooy ñu def seen examen ni mu waree te mu am bañ am benn jafe-jafe boo xam ni. nit dina ci am gàllankoor parce que perturbation bi li am ci année bi dafa metti. C'est important Adj Mansour est-ce que loolu c'est possible.